femme Wally dem ci daral gis benn xar ba nga xamante ji amul kenn ku koy tuddee ku dul Pawlish Mbaye alors su gis boppam génn di wax lu ne moom tam Wally naka nga jàngatee bi non vraiment motion moom vraiment sa motion moom xam moom farceur te dafa bëgg kaf aussi tamit tout le monde connaît que Wally et Pawlish ñoom ñaar benn lan ku laal Wally laal Pawlish ku laal Pawlish laal Wally loolu affaire showbiz la rek xam nga gars yi nag ñoo comprendre mais lenn rek des fois Pawlish moom dafa xaw a kii tuuti day déborder tuuti mais li muy wax ak lenn yi muy def nay li ma koy conseillé nay xaw a teggi ne nay teggi nag nga xam ne lépp nag si Faramareen parce que am na ñaa xam ne ay dof lan xamuñu dara si affaire wala dara si showbiz danaa Wally ak Pawlish nii parce que des fois dama si xool des fois nit di wax sax ma ne ko non loolu du ma si wax parce que yéen complet nu ren Pawlish diggante Pawlish ak Wally wala affaire showbiz. mais Pawlish Wally amul dara lu muy tuddee xar lu Pawlish Mbaye nag ay. non est-ce que nga xar bi. non man pour dire vrai nag dafa xaw a niroog Pawlish nag. ah kon yow da ngay jàppale Wally Faramareen. non dafa xaw a niroog Pawlish bu ma gisee xar mi ak gàttaayam ak xoolal kanam gi nii mu xool kanamu Pawlish bi xam nga nit ñi xool kanamu Pawlish bi waa ci verre yi nii 10 ans xool ko xool gàttaay bi ak Pawlish man non maar nag du nit. man daa am inspiration si lépp. mais tamit wax dëgg fa yàlla waroon tuddee leneen Pawlish du ay xar. non aussi ni mu gàttee. xar bëri karaw xar bi ñàng na man moom bi sax ñemewu ma ko. non gis nga de xar moom vraiment non xam nga ne Pawlish yow dafa ñaaw moom wax na ko boppam. ah il n'a pas peur. de dire que moom les mos. xam moom nee na dafa ñaaw te xar ku ko gis xam ne moom tamit moo kiiwul ah. vraiment Pawlish moom ni ko gisee génn na. ne day porte plainte attaqué Wally ba dem na sax di wax ay secret yi nga xamante ne vraiment xaaruñu woon ko ci Pawlish parce que dem na ba daan boo demee sax moom këram sax am na ay mongol genre et cetera donc mu ne kàddu yoo xamante ne vraiment doy na wax loo ko jàngatee kàddu yi. non xam nga loolu wax yu waxu kasaw la parce que Pawlish xam nga yéen xam ngeen ne Pawlish dafa xewe woon kenn déggatu. ah non dafa bëgg a jugaat xam nga Wally moom ku mu laal ku ne tey jii Mamadou tey yàlla xam ne Wally tey bu ñëwoon si Mamadou mi ne ko Mamadou mi borom nga xam ne moom journaliste la xam nga bu nekk ak TV xam nga di sol verre yi yéegal verre yi. acte 221 kon léegi ñu commencé la di la weeje lépp léegi tey waxuma la sa foofu mais Youssou Ndour na la recruter nga dem foofu TFM. Wally loo bëgg mu laal tey bu ne woon tey Wally de Bamboy Oji mi te mu dëkk Bambey séeréer te mu jàngee Bambey taax léegi kon ñëpp song ma ñëpp bëgg ma yaa ngi dégg kon ñëppay ñëw sama concert bu ne woon na ngeen si ñëw si concert bi si lendemain de la Tabaski Bambey séeréer Njaayeen na ngeen ñëw ñëppay ñëw Wally moo barkeel yàllaa ko jagleel lool moo tax instant yi Wally kii Pawlish dafa xew woon moo tax instant yi muy profité. mais ku gis Wally gis Pawlish. ñoom ñaar kenn mënu leen doon tàggale kon yaakaar ne kàddu yi dox seen diggante ne mënoon na ñàkk aussi. non mënoon na ñàkk moom vraiment mënoon na ñàkk parce que Pawlish moom vraiment dafa xaw a kii rek day déborder tuuti rek mais nag xam ñëpp ñi gars yi ne si showbiz bi ak gars yi xam Wally ak Pawlish xam na ne lii moom affaire showbiz saa waay moo si bëgg a instant ceebam dafa gëjoon niin rek mu bëggaat mu niin nag Fall. Pawlish daf la moom tamit ni ma koy conseillé nañ continuer si kii gargotom boobu noonu di jaay sandi si rek Tabaski bi day dox de mbàq yeeg yooyu noonu naka dem kër bu ne ñaan ay mbàq yóbbu ko si Pawlish ay laxas gargot lay liggéey kay ne laxas yooyu baax na si des fois nit tooy comme sama genre ma gàddoo tuba yi ba sonn saa waay fam ne dañ ko fa aal am mbedd la ne am mbedd te instant mbalit yam fa doon tuur dégg naa sax Wally yow Faramareen nga Wally Seck ak Pawlish ñoom ñaar macha allah dara du xajul seen diggante est-ce que doon taxawaay boobu rek bañ a sànni xeer. non pour commencer quoi xam nga nit. non yow da nga koy sànni xeer. non parce que nit ki boo waxee dëgg ñu ne la da ngay sobootu wala da ngay kii parce que man dama nekk xam nga man dama am benn artiste bi daa am lu copier si moom. gisoo Papa Thione. waaw nit ku dëgg lañ ko xamee. moom du kii moo tax des fois man loolu nitu dëgg boobu man dama koy copier si moom. mais saa waay fa mu mbedd mam ne xam nga déjà en tant que Pawlish. yow dem nga man dem naa ba foofu ba may dem cantu Cheikh Mbaga ba rek jaar naa foofu mais mu fa mu gën a aal mu nekk mbedd bu paree
nettoyé foofu noonu mbuusu ndox yeeg yooyu noonu man cant baal la xam man ndew ma si ay gargatu Pawlish man bu ma bëggee yàpp wala bëgg sant damay dem si restaurant wala Brios Doré waaw parce que yëguma gargotam boobu noonu man nag nekkut n'importe où laay dem nag taxaw nag ak nag sama personnalité si dëkk bi ay mbedd yi ñu naan xoolal waale comme dugg tamit ah voilà donc mu ngi noonu l'émission tire à sa fin Wally xanaa rek ñu bàyyi la nga tëjewaat ko ci événement bi donc loolu ñu mën a waxaat ci événement bi. voilà jërëjëf Mamadou vraiment di jaajëfal Actu TV ah. Actu 221 ouais. loolu sa chaîne la. waaw sama chaîne la sama Actu Plus 221 waaw bu dee Actu Plus 221 ma au lieu ñu def Actu Galsen maanaam 221 mu remplacer Sénégal. parce que Sénégal indication lan la. plus 221 c'est pourquoi ñu wax les informations du Sénégal. Actualité au Sénégal. c'est pourquoi on a dit Actu plus 221. exactement voilà c'est ça donc looy wax ci événement. waaw di la wax jaajëf di woo ñëpp nag incha allah Actu plus 221. dina ko def en direct. waaw incha allah loolu maa ngi si xaar. mënoo ñëw. loolu moom dafa koy promettre képp ku mënul ñëw. waaw xaar ko ci Actu plus 221. dinaa la xamal nag Mamadou sama bés bi moom laa am de man ku ma bés ku ma ñëwoon dinaa la ñëwal sa bés mais ku ma ñëwalu sama bés yi tamit ñëwoo yónnee woo dama lay bax parce que ñi ma ko paree na woon ak ñi ma invité woon ñëwuñu ak ku ma jox soutien ñëwoo dootuma la jox ñi nga ko paree na mooy si ñi nga xam te mënu maa tàkkaloog ñoom muy mel ni jëmmi Serigne Touba ak Sidi Ibrahima Fall muy Black Star boo ko dégg mooy Black Star ak ki nga xam sama jigéen la bëgg ma depuis primaire ñoo bokkoon classe ñu koy wax Ndey Saw te muy coiffeur bu mag si fee si Bambey séréer avant nga yegg école élémentaire bi xam nga foofu public bi foofu la non du public parce que sama nit la xam nga vraiment ko aussi tamit vraiment maa ngi koy jaajëfal di ko aussi bés bi xam ne bés bi seen bés la ñëw laa ko pare ñooñu kisa laa ko pare parce que pare ne ma ko ay politiciens ñu may feneen ko duul doy na sëkk waaw dama koy pare ñi nga xam ne sama gox lan fa laa dëkk ma pare na leen ko waaw am na ñag ñu ma ko doon jéem a pare ne ñu may jéem a te xamul ne fii yàlla moo fi ne séntuwuma si ñoom 1 franc parce que xam naa ne yoruñu yenn nelaw doyul mënuñu waaw dama leen sagar rek mais ñii nga xamante ne dañuy def te yàlla tax ñu si mel ni Black Star gis nga daaw dañoo ñëw jàppale ma si bés bi ñoo fa jiitu ñoo fa mujj yaa ngi dégg sama ñëpp di leen remercier kon nag dama leen jaajëfal rek Mamadou di woo ñëpp nag invité naa ñëpp jërëjëf.